arrêté ci photo yeeg vidéo yi. Gis nañ photo boo xam ne dañoo montage Idrissa Seck ak Macky Sall naan gis ngeen ni murit bi def Tijaan bi, am na ñu naan gis ngeen ni Tijaan bi def murit bi. delloo si leen xel yi tey mooy wax yu bon yi di tas. Bamba xamul woon du Mawdo lii da nan ne ko mbas. Ay yàqkat ñoo di jóg di wax fi lay wax fee ngir dox diggante murit Tijaan te nan ne ko mbas. Bamba du mooy candidat ak Mawdo idée ki Macky ñoom la te seen biir la kon nag xol yi nan ko raxas. Nan génne leen kat si mbir yi ñoom de doonuñu woon wax si lu dul yàlla booleeg der ba mbaate kurus. Bamba wegoon Mawdo weg ko kat ba di def seere ci moom seet ko téere mbég ma mooy kadi bas. Emas yu ñaaw teg ca wax ay ñii di jóg di ko def xamun murit mbaate Tijaan seeni mbir la ko fas. jarul guddal fab ko xóotal xel mi kat te xalam ndax boo dajeeg ñeefa pencum yàlla doo fa di rus. defar kami war du toog seetaan ba mbir ma di law na jóg ca teel wax lu giifal xol ya banne këris. defar kami war du toog seetaan ba mbir ma di law na jóg ca teel wax lu giifal xol ya banne këris.